Malick mënta wax Malick bëgg na ngistal Malick bëri na wax te amul cottu ndeyam astafurlah àjjuma la damaa juum lu rek la ko nit ñi bañee lii moo tax nit ñi mere ko arriviste bu bon la xamul dara ndikete woo maa mën seen baay bi yëpp man de dëkkuma social man Cheikh Ahmed Cissé jëluma benn ndimbal ci état Amérique ndax soxlawuma ko maa ngi àndalaa mu ngi buri may doy muy waar may soq muy réew soxlawuma ko waaye moom ci jëmmi boppam ci cas social la dëkk te expliquer naa leen loolu yépp nu muy mel ak nu muy demee wax naa leen ko mais Malick fuuy na Malick réew na Malick ñàkk na sutura xoolal li mu def rek xale ci Malick dafa léegi mu doon gàcce daal mami foog nga réagir daal chéri Boucher faaw nga réagir nga jóg sa jëkkër arrêté tànkam góor la rek ko dal la bëgg maa jëriñ taxul mu ñàkkal fayda Boucher li muy waxal Boucher dafa bëri ay Boucher may forcé Balla Gaye Boucher ma forcé Ilimane Lam Aziz Ndiaye mami dëkk bi nga nekk muy New York faaw nga jëflanteeg jeeg ji te sa jëkkër bu la xeebloo ba nga xeebu fii ci dëkk bi dootoo amati fayda de waxal sa jëkkër mu yemale tànkam yii nag moom bugguma ci dugg wax ko mu yemale tànkam lii baaxul jéeg ji dañ lay xeeb ci New York fii yàpp la jéeg ji nga fi fekk si nangu na ñëw liggéey mën neen seen bopp faalewuñ kenn bu la fi sa jëkkër xeebloo wala mu yabloo la nag dootoo fi jëriñ dara kon waxal sa jëkkër mu yemale tànkam bu ngeen amee sombi na nga ko daan muñalee muñ bu rafet bi Dakar ba yegg si Amérique mbaax goog nga nekkee na ko sa jëkkër nekkee ak yow bu xew amee mu dem snap ñu fay ko dafa liggéey mu indi ngeen dund mbër la woon am na doole na dem defi uba wala mu dem defi leneen mais topp Malick naan rek ba kañ lii du xaritoo kat intérêt la te léegi mu rax yabaate nag te maa ngi lay wax man mami damaa xam Amérique de man maay ambassadeur u jeeg gi gis nga buñ fi jéppee sa jëkkër salon boo dugg ñuy okkatante mooy jabari Boucher di ndeysaan ni mu rafetee moom di Boucher mooy kii maram taatu Malick naan xam nga loolu dafa ñaaw xam nga li dafa ñaaw su boobaa nag dafay métti te muñalante ngeen yàgg Boucher yàgg na mbëggeel bu sincère la mu baax lool Boucher ku baax la mais yii baaxul yii moom fexeel noo ko mun a arrêté baaxul de buñ la fi yebee wala ñu xeeb la dafay métti dafay ñaaw ok ñu delluwaat ci ma focus ci Malick la non live fu ma Facebook tey parce que dama xaw a tardé ba bala ma gisoo maa ngi ñëw ñu naan ma tardé nga 8 minutes man taalibe yi respecté wuñ ma de day ñëw naan ma sëñ bi tardé nga 8 minutes moo tax ma daw rek bàyyi Facebook bi mais suba dinaa ñëw incha allah suba Cheikh Mbacke Sakho la bu ko defee ñu waajal léegi kilifa yi nag jot naa seen appel démb wax ngeen ma ne li ma wax démb dëgg la ne yóbbuwaat Amina ci Malick Naar bu doon seen doom du ngeen ko def ñaari kilifa woo neen ma ne cheikh bi neexut ba neexut waaye li nga wax dëgg la live bi normalul mooy la yéen a ngi may dégg wala déggu leen ma son ban la waa léegi tapote leen du ngeen tapote ngeen toog di seetaan te naan son bi baaxul da ngeen di seetaan xoolal nii ngeen di def yéen xaar leen ma ñëw ci yéen gis nga bu ngeen di seetaan nii ngeen di def da ngeen di laal écran bi nii surtout suma kanam gi nii rek ngeen di seetaanee di déglu su boobaa du kale nii rek def leen nii ngeen xool ndax dina kale nii seen baaraam ngeen fi teg bu leen yàkkamti ça coûte rien nii rek di seetaan waaw boo amee lu neex wala lu intéressant nga dem tappe yaay mbaam maa commentaire noonu yaay mbaam ci àndalaa buri bi gis nga nii rek ngeen di seetaane nii ngeen di seetaane nii ngeen war a seetaanee live nii waaw nii ngeen di seetaane waaye yéen nii ngeen di def takk seeni casque dugal ci biir te naan son bi
gis nga damay Afrique mon Afrique de léegi te mu woo Adama mu Afrique mon Afrique leen ok léegi dafa am démb xam nga dama leen wax ne kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci ron naan Amina demal ñooñu xawma lan moo leen ci dugal mais bu Amina doon seen doom ju jigéen du ñu gis narcissiste pervers bu mel ni Malick ñu ne ko demal nga sëy ak moom loolu du am mais am ñaar ñu ma woo démb wax ma ne dëgg-dëgg biñ ko dégluwaatee xalaat ko ñoom xam nañ ne dëgg laa wax parce que lii sutura bu xawee ko bii dal Amina inuñ ko seen doom donc ñooñu maa ngi leen di gërëm parce que nit da ngay màndu nit da ngay honnête léegi kon jël na nit ki indi ko Amérique Malick wax naa ko démb ma ne ko amul ci benn county benn courthouse ci Amérique foo déclaré yow ak Amina ne sëy ngeen amuleen marriage certificate te démb leen ma yónnee ay son ndekete Amina balaa muy enregistré Malick di ko joxe di kii dafa yuuxu ba sonn kenn déggut ko Malick dem na Sénégal yëkkati $1000 jox Amina ak benn bag naka suma jabar ma war a yónnee $80 ba nim ñib si $80,000 ba tey joxu ko dara lu nekk Amina wax na ko ndekke ci live di junj nit ñi si góor dalay fen dalay nanga wax na lépp mais kenn mënu koo dégg parce que moom saalum la fa muy waxee moo sori mais démb ak barki démb leen ma yónnee waat audio yi ndeke moom sonn na wax naa wax ba sonn mais kenn mënta dégg fu ñuy waxee kenn mënu koo dégg démb laa ko door a dégg kon mbirum Malick Naar daal na ngeen jàpp yii bu ci njëkk mook Amina amuñ marriage certificate daf ko duul ba indi ko ci réew mi ñaareel ba Malick amul passeport du citizen bay traité kenn da lay génnee ci réew mi wala yow amoo kay doo wax ak moom amu ko ñetteel ba ñuy tukki maak moom maa nekkoon VIP moom gétti bay la ñuusoon a toog mook Sankara Mbay ñeenteel ba tegu ci lam naan ci immeuble bi ma dëkk dafay loué amul këri boppam mooy premier milliardaire bu amul kër ci Amérique te ci cas social bi la am loolu luwaa la fii ci New York beneen ba ca tegu tuddut Malick Naar ci legal néemam fii ci Amérique beneen tur la tudd beneen ba ca res moom mu ngi waaj a am problème ak justice problème financier yu garaaw yoo xam ne bu ca duggee di ngeen xam ne Malick amutoon te du sarat nde leneen li ni mu def Kaliphone Sall nit ñi ko mere ndax moom ki gënoon na loyal ci moom doon ko xeexal jël xeex bi ba mel ni moom mooy Malick Naar nelawut lekkut naanut mooy Kaliphone Sall jamono ba mu toogee live di ko xeexal moom mu ngay waxtaan ak Rox ak Adamo ak Cheikh Ahmed Cissé man mii wax na ak man ci guddi gi loolu lu ñaaw la lu métti la man nag bugguma utiliser loolu di ci waxtaan mel ni ku ci bëgg a gañe dara non parce que Kali jéggalu na ma jéggalu naa ko lépp laay teg ci suuf mu jàll su ma yoon nekku ci mais nam ko defee ak lam def Kaliphone ku bañ Kaliphone xam nga ne lii rafetut xam nga man normalement dama ci waroon a kontaan mais dama mujj yërëm Kaliphone parce que kilifa la gor la dafa am nawle xeex na ci saaga ci nit bloqué ci def lu nekk jamono boobu nga naan dàq naa ko soo waxee dàq naa ko yaa ngi dëggal li ma ko jiiñ na danga koo fay loolu moom wax dëgg yàlla même suma taalibee nekkoon ci Kali sax dañ koo mujj yërëm parce que rafetut te ku mën a def noonu nit ku jara ragal la wallahi tallahi yow Adamo lekk na sa million laay fal Cheikh Ahmed lekk na sa million laay fal Kaliphone Sall boot la rogganti la di woo sa jabar 7 heures nga di ko muy nekk ci ligne bi di la contrôler defal lii waxal la léeg dëgg la am na lu mu mënul mais li mu mën defal na la ko it's time for you to go there please donc dafa jaadu ngeen xam ne
loolu ni ko Kaliphone jàppee kenn jàppewu ko ko woon ci ñun nim ko jàppalee kenn jàppalewu ko ko ci ñun lim jaraloon Kaliphone jaralu ko kenn waaye wax dëgg yàlla lii mu def Kaliphone Sall noonu Kaliphone yi sax dañoo rus dañoo mujj yërëm Kaliphone kon loolu wane na identifier it shows the real identification of who the hell is Malick mais duma sori boor boobu dama leen bëgg a waxal ci personal development gis ngeen àdduna bi kenn mënta dund sans stress kenn mënta dund te amoon naxar waaye dafa am luy dimbale naxar baax na lool nag ñu dajee fii Malick Amina nangam mais su loolu yëpp jeexee ba téléphone bi fay dafa am ñun suñuy naxaru bopp suñuy méttiti bopp la ñuy dund lañu ci lu bari ci li ñuy dund moo tax ñu sawar ci déglu kaa pour mën a fàtte suñu bopp dañuy naxanteeg suñu bopp rek mais kaay leen ma jël leen yóbbu leen ci yàlla yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa tolloon benn situation mu mel ni ku am dépression am naxar am kersa am gàcce comme li leen di dal rek ba ngeen di topp live yi di tappati di topp kaay rek mooy bi yàlla daggee diggantam ak moom taxaw nit ñi naan ko moo fi doon woote yàlla nangam yàlla dafa ñëw na ko maa ngi gëñ ci yor wadduha wa layli iza sajja foo dégg kuy wax di waat rek mooy den la tuumaal ngay setal gëñ mooy kuñ tuumaal ngay setal waaye wax di waat moom fenkat a koy def mais yàlla comme niti dëgg la da doon gëñ ne wadduha wa layli iza sajja lan la gëñ maa waddaaka rabbuka wa maa xalla sa borom bii dee bàyyiwut la dontu ne lu tuuti la yàlla bàyyiwut la yonentu nag commencé di soulager wu parce que yàlla wax na ko mu ngi mel ni tey nga dégg mbir waaw dañ lay génnee Amérique dañ lay dàq sa jëkkër dalay fase tiit boobu ngay tiit noonu la yonentu tiite woon jaaxle parce que tam bul fàtte ne muhammadun basharun li ci nekkee mooy laakal bashar bal huwa kal yaquuti bayna al hajar yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla gëñal ko na ko yooye Muhammad li nit ñi di wax yëpp di ko ruuma naat pendant 39 jours tey di 40 man bàyyiwuma la yonentu soulagé wu mu ne ko walal axiratu xayrun laka min al ula gis nga sa suba mooy dàq sa tey sa démb gu ne sa tey da koy gàcceel yonentu mel ni ku excité kontaan mu ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda